Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yai. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. am na solo mbokk yi Siteu mi yegsi na mi ngi installé wu le temps muy installé wu ñu yeggali ak champion yi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a jàkkaarloo Quench Boy Mbaye Gouy Gui aja yow kii moo la fi njëkk yéen ñaa ko fi njëkk ah ma non nuyoo la garaaw ah bismillah auzu billahi mina seytaan rajim ñu arrière tuuti kaay leen nii waaw auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla julli si yonente yi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di ñaanal suma yaay gudd fan bu ànd ak wér di ko ñaanal suma papa di ko ñaanal képp ko am waajur buy dund di ñaanal tamit képp koo xam ne sa waajur jiitu na la yàlla xaare ka àjjana firsi ak képp ku di ab jullit tëdd si biir suuf yàlla xaare ka àjjana fi taw si ñii si kaso yi yàlla génne leen si jàmm ñii si hôpital yàlla fëgg seen bopp di nuyu waa Bargny di leen nuyuwaat bu baax di nuyu fukki pencee ñaar yi di nuyu képp kuy lébu di nuyu plateau bi yëpp tamit di nuyu ñaari mbër yi muy Balla Gaye muy Siteu di nuyu mbër yi xam ne ñoo toog nii yëpp muy Serigne Ndiaye muy Jacob Balde muy Gakou Do muy Dame Junior président ba du le Siteu di nuyu plateau bi yëpp maay siyaar ñëpp di bëgg ñëpp comprendre macha allah aja waaw Modou maa lay nuyu maa ngi wax ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi gërëm sama ñaari waajur maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi gërëm sama Serigne Sëñ Tafa Diouf borom Boox ak Njaañ ni ko ñaanal yàlla sur borom yokki leeram taaf ñu ci barkeem maa ngi nuyu sama papa sama xarit Abdou Aziz Ale Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sama papa Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax aw ma fayam mention spéciale Abdou Sène Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm waa Bawal fa ma dëkk Susuma nag waa Médina 1 ba 45 Fass Colobane Ndakaaru fukki penc ak ñaar maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di bëggee képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui rek maa lay bëggee comme c'est li ñu li bi ñu fi mujjee am na loo waxoon de di nuyu sama adversaire waaw lan laa waxoon am na loo waxoon mais champion la lamba ñu boole 3 jours des na 3 jours da ngaa changé débat déggoo ma fi mu ne nii wax amatul maa ngi moom ama lu ñu war a def mu gën a yàgg mu gën a changé changé garaawul mais tey dañun ay kilifa dañu nekk ak ay kilifa mu amee nuñ ñëw suñu yaram tàng ñoom nuñ waxee mun demee dañuy yedd ok nuyu sama papa Bada Dione mais combat bi am na solo combat bi am na solo waaw kii arbitre souffle rek laa yàqam waaw tamit di profité tamit di nuyu waa Tivaouane waaw mais kii ne daa yàqante arbitre di nuyu waa Tivaouane di nuyu suma sëriñ suma xarit Moussa Fassi bu sëñ Bay si Abdou di nuyu Viekan di nuyu Imam Ndiaye di nuyu Imam Ndiaye bul def li Omar c'est bon Modou continue nice di nuyu Imam Ndiaye di nuyu waa Daara ji di nuyu Dabax Ndoy comprendre nga di nuyu ki nga xam ne mooy Pam Ndaw waa Daara ji daal bu ma waxee yóbbu naa ñëpp comprendre nga di nuyu ki nga xam ne tamit comprendre nga di nuyu ñëpp bàyyi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu suma adversaire waat bu baax a baax di ko wax ne lu combat bi di gën a dem muy gën a changé changé waaw mais fii lan moo fi changé waxoo woon lii mais changé comme naka changé ci communication wala lan yow lamba ñu boole maag yow bu dul dara sama grand nga mais lu mën a am bu arbitre sport amul grand frère loolu def ko sa bopp bi bu làmb jàllee sama grand nga mais nii amul grand amul dara lépp lu ma la war a wax dama la koy wax mais ci kàttanu yàlla bu arbitre soufflé yow mënoo jaar fen ba duma la daan sonal sa bopp am nga si droit de
waaw man moom maay ñaan ndam di dof-doflu di nii ak nii dara da ngay sonal sa bopp rek arbitre buy soufflé maa ngi dox sa kaw duma la daan la combat bi soxlaaw ma ci conseil nit arbitre na wàcce loxoom rek génn sama diggante yow dañ lay yebba doo bëre en tout cas daal ndam yàllaa ko yor maay gënoo maa xam ne ndam yàllaa ko yor loolu moo maay ñaan yàlla may ma ndam bu sedda guy mais yow daa am lu tuuti lu ma lay wax lu tuuti Mbaye Gouy Gui yow xam nga bu baax kan mooy Quench lu leer laa la wax ci làmb ji rek laa la xam yow dégg yow sama doom ci làmb nga nekk di bëre yow sama doom Mouhamed nee na ma papa yow ki ngay bëreel mooy ki nekkoon si stade bi ba ñu du génne ñu koy génne mu bañ waaw loolu yëpp garaawut làmb la dégg nga loolu yëpp garaawut innové yi mais xam nga lan mooy am fulla ak fayda mooy arbitre génn sama diggante yow ay stade beeg nga génn nga ñàkk a génn dara man aw ma lu may maayeen sama àdduna te bu arbitre suuflee di nga ci xam dara ba xam ay da ngay génn ak doo génn naar bi wàcc loxoom ba génn sama diggante Khalifa Mbaye Gouy Gui lan wéy la wax ni waaw ñëwal yow kii déggoo li ma la kii li muy wax ni yépp du ko jëfee dafa am mbir yoo xam ne signature lañ man tam moom si maa ngi fi kay maa ngi fi maa ngi yow bu la neexee kaa ñu signé fii ku arrière barke Seydina Mohamed du ma la arrêté meetar bu ma la arrêté meetar yàlla nag ma daan arbitre buy soufflé maa ngi sa kaw loolu moom def ko sa bopp bi man lamb ju ma ñëw daanu jàppal ne dañ may yeb taxawal xaar ko xaw ma ko li ma xam mooy arbitre soufflé ma dox sa kaw te bu dimanche incha allah sa kaw laa jëm loolu moom boo yeboo nga waaj ko ci côté yëpp amul problème yow ñëw rek bon maa lay xaar bu baax a baax Mbaye yow wax nga dëggal sa bopp da daa am baat boo waxul quoi da nga doon wax dafa ñaaw baat boobu dama ngay bëgg di ko dégg nga ma koy wax wuy ma man mënoo maa jaxaseeg àdduna loolu bi ma koy wax dama koy wax pour tooñ la yaa ngi may dégg pour gars yi man lépp lu may wax ci lam pour bëgg nit ree waaye du ma wax dara pour saboter nit wala dara nit nga may nit dégg nga wax nii sax naan doo arrière yëpp pour bëgg nit ñi ree la li ngay wax naan kon day arrière kii waaye yow sa léegi yàlla nañ yàlla may wér ba dimanche ak jàmm waaw ba dimanche incha allah woote la dinaa la duma daan la waaye yow mënoo duma kenn ba yow yaa dimanche gën a tàppet ci mbëri Sénégal yaa ne ba dimanche mbëri Sénégal yëpp yaa si gën a tàppet waaw maa ngi woo Baba Sow di woo su man di jaay Serigne Oblaye di ko siyaar bu baax a baax di woo Père Moussa Faye di woo Coleman di woo Abou waa jam ñaajo di woo paay bu di woo ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye Lamsar di woo ki nga xam ne mooy Sara Seck di woo Birane Dione di woo suma député Saliou Ndione di woo tonton Cheikh Gueye di woo ki nga xam ne tey discussion bi ngay woo waa discussion bi yëpp waaw mais foog ma woo leen di woo ki nga xam ne tamit mooy Omar Sarr nga paru di woo ki nga xam ne mooy DG Malick Seck di woo ki nga xam ne mooy Baye Saliou Gueye ma ngay siyaar bu baax DG Ngomo DG Omar Seck maa ngay siyaar bu baax Père Arfal Mbaye Diène ki nga xam ne mooy Baye Diène Sembène maa ngay woo bu baax a baax a baax a baax di woo Père Moussa Gueye suma papa suma baay suma xarit yor ma si këram comprendre nga di ma toppatoo si côté yëpp mooy ay soxnaam muy ki nga xam ne mooy Mam Fatou ak ki nga xam ne mooy Safiatou di woo xale yëpp ay doomam yëpp di woo ki nga xam ne mooy Moussa Sarr bu Thiès bu Al Amin maa ngi koy siyaar bu baax ki nga xam ne mooy Harim Diop kon continuel mu gën a gaaw Baye Diène Sembène ko ñi ñëpp wax nga leen DG Ngoma Amar Assane Italie Kabir Ndoy Tamsir Meng Serigne Mbaye Fall Mara Meng Ibrahima Aïcha Moussa Gueye Mbaye Diagne jamono Sara Seck jam ñaajo Sara Seck Pape Sy bu Abdou Aziz Dieng bu Abdou Aziz Dieng waaw bu Abdou Aziz Dieng Lax Bib Diop Adama Mbaye Bakary ki nga xam ne mooy Bakary Wage waa jam ñaajo yëpp di woo Mara Gueye Mbour Mara Gueye ak Ibrahima Aïssa maa leen di woo bu baax taranga lañ ma def docteur Aminata ak mère Maguette di woo di nuyu tamit su may sëriñ ñi may ñaanal yëpp maa leen di sant bu baax mère Aminata mais doy na waay doy na yow doy na waay yow nga ne la ñi nga woo ñëpp da ngay sonal sa bopp waaw lay daan loo wax nag lii bu ci tëb benn dama cee tëboon benn bee passé ñaari nit nga ma limbal toppal ma ko benn par benn ñii ñooy jàngul xam nga jàngul damay jàngul ko man garaawul mais liiral ma ne monsieur le maire Bamba Fall monsieur le maire Djib Thiaw maire de Réfane monsieur le maire Ahmed Dieye maire de Touba Fallou Fall Kalso 94 waaw Ndiin pono automatique Ndiaye Bamba Badara Tine États-Unis Cheikh Mbaye borom États-Unis Ibou Faye international basketteur Sayer Ngom Tala Sandaga Ampel Sandaga Djibi Pogba Ma Lambaye Dame Cissé Lat